asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ku abonné gul ci chaîne bi ñoo ngi sàkku ci yow nga daal di abonné wu activer cloche notification bi mooy tax vidéo buñ dugal nga mën koo am ndax fii vidéo yu am solo rek la ñuy defar bul fàtte aimer vidéo bi am na ci solo bu la neexee itam nga partagé ko mu gën a yaatu vidéo bi tey nag ñoo ngi wax ci xasida gii di tuhfatul mutadarrihin moom tuhfatul mutadarrihin xasida la goo xam ne xasida ak borom Tuuba la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi ngi ko taalif lu jiitu géej gi ci jamono yi mu nekkee Mbàkke Bawol 1883 1886 nijaayam di sëriñ Musoobe moo sàkk woon ci moom mu bind xasida gi ngir ay ñaan yu am solo la woon te itam nekk loo xam ne lépp loo ci ñaan yàlla mu nangu ko ndax turi gaa yi baax yi nga xam ne moo ci nekk dëppoo nañ ci ne képp ku ñaan ci seeni barke yàlla dina nangu sa ñaan muy xasida gu am solo moom Tuhfatu moo tax sëriñ Musoobe sàkku ci sëriñ bi mu def ko ay woy ngir xam ne lépp lu sëriñ Touba laal barke ak ngëneel lu mu amoon dafay gën a yokk ci la sëriñ Touba daal di jële ñaan yooya nag nga xam ne ma nga jóge lenn ci gaa yu baax ya mu def ko xasida tudde ko sabab boobu moo tax muy wax te biir xasida ga naan wali yajud wali lazi dahaani li nazmihi bil amni wa ridwaani yow yàlla maa ngi leen ñaan nga may ma kóolute ak ngërëm te nga may ko ki ma doon defloo way yi di sëriñ Musoobe moom Tuhfatul Mutadarrihin sëriñ bi mi ngi ko taalif ci Bahru Rajas moom xasida la goo xam ne day dundal ndax li mu bay di ci nekk mooy tolloog turu yàlla bii di Muhyi boo ko boolee mu jox la juróom fukk ak juróom-ñett mu tuddee ko Tuhfatul Mutadarrihin maanaam mayuk ñi toroxlu ngir yàlla mu jaaree ko ci ñaan ci barkeb borom tur yi yàlla gënal borom tur yooyu muy wax nag mooy ñi nga xam ne ñoo gën ci mbindeef yi ci seeni barke la doon ñaan ñooña nag ñooy yonente yi jàmm xéewal yàlla nekk ci ñoom mu tànn ci yonente ya juróom yi nga xam ne ñoo ci gën muy ulul asmi mu tàmbalee ko ci sayidina nuuhin sayidina ibrahima sayidina muusa sayidina isa ak sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi leen mujj te gën ñépp bi mu noppee ci yonente yi mu ñaan ci barkeb ñi ci topp te mooy saxaaba yi mu tàmbalee ko ci ñeent ñi njëkk a wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di leen wax xulafaa rasidun muy sayidina abubakar sayidina omar sayidina usman sayidina ali yàlla na leen yàlla gërëm teg ca fukki saxaaba yi nga xam ne ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon àjjana ngeen jëm teg ca yeneen saxaaba yi nga xam ne ràññeeku woon nañ lool ci lislaam ku ci mel ne Bilal ibnu Rabah def na itam tawassul ci waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy ay soxnaam ku ci mel ne soxna Khadija soxna Aïcha def ko itam ay doomam yu góor ak yu jigéen ba ci ay sëtam muy Seydina Ousseynou ak Seydina Assane ñoom ñëpp yàlla na yàlla gërëm leen bi mu noppee ci saxaaba yi ak waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la daal di tawassul ci barkeb taabihina yi ñooy génération bi nga xam ne ñoo topp ci saxaaba yi ku mel ni alxasanul basri def na itam tawassul ci malaaka yi ku ci mel ni jibril mikail israfil asrail def na itam tawassul ci boroom ñeenti ngir yi ci lislaam muy imam malik imam safi imaam ahmad ibnu hanbal ba ci imaam abu hanifa xasida googi di Tuhfatul Mutadarrihin sëriñ bi ñaanal na ci boppam waaye itam ñaanal na ci ay mbokkam ba ci ay waajuram ak ay taalibeem ak jullit ñëpp bim noppee mu tëje ko ci jullit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu ala nabi bokk na ci ay njariñam moom xasida ak Tuhfatul Mutadarrihin xasida ak ñaan yàlla la ci aajo yëpp sëriñ bi wax na ci biir xasida ga ne yow sunu boroom képp kuy deeyaaleeg yow ci Tuhfatu mii nanga ko may la muy sàkku képp ku soxla ab cër ci yàlla soo koy jàng di nga ci jot ba ci sax ko amoon wilaaya ñu rekki ko Serigne Bassirou Touré nee na soxna su bëgg boroom kër di ko faral di jàng juróom-ñaari yoon yàlla dina ko defal lii moo nekkoon vidéo bi ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax di sàkku ko abonné gul nga abonné wu taxaar yeneen vidéo yi ñëw incha allah jërë ngeen jëf